sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laaj ay boroomi xam-xam ne leen inna allaha la yaxfiru an yusrak bihi wa yaxfiru ma doona salika liman yashaawu lum ci jublu ñu ne ko xanaa dana jéggal ku ko neex bakkaar yépp bam des bokkaale sëriñ bi radiyallahu anhu ne déedéet ndax moo ne inna allaha yaxfiru sunuba jamian lim ci jublu mooy bakkaar bu ne boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal bam des bokkaale moom tuub rekk ci la koy jéggalee am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko waskur fil kitaabi ismail sëriñ bi ne ko zalika wa'du xayru maksubin fekk booba daa am lu ko sëriñ bi digoon mu di ko fàttali ci saadiqal wa'di ji topp ci loolu sëriñ jëmb siise mas naa ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu di ko ñaan ab kaamil mu won ko kaamilu loxo ak bu móol ne ko jël ci benn aji bind ji téere bi nee na ki ko nettali nag nee na xamatul ban la ca jël ba mu jëlee benn sëriñ bi ne ko demal bind ko yit ma ba mu bindee xaaj bu jëkk ba ñëw won ko sëriñ bi mu bi ko yem ci wa in taajab fa ajabun xawluhumoo sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sama cat mooy ñàkk nekk Tuubaa di jàngale alquraan am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi wax sëriñ bi inna haula yuhibbuna al ajilata di ko junj ñi ñëw ci moom ngir luñ am sëriñ bi ne ko man kaana yuridul ajilata ajjalna lahu sëriñ bi radiyallahu anhu am na naar bu ko mas a wax maa salakakum fi saqara di ko junj ay taalibe yoo xam ne dañ doon liggéey ba julli wuñ sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallina di ko xamal ne julli taxuta mucc sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laaj suratul mulki ñaata laaya la ñu ne ko fanweeri laaya mu ne laaya ju ne am na fanweeri maana sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa dégg ñu naa sëriñ Jaasi Siise daa man alquraan lool te rafetle ko sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko nit ñi dañu ne man nga alquraan mu ne ko ñi ngi koy wax sëriñ bi ne ko taril ma suratul baqarati ak suratul ali imran ak suratul nisaayi ak suratul maida muy tari sëriñ bi di déglu ba mu àggal mu ne ko wax nañ dëgg de waaye nag alquraanu wala xadiisu wa manaafiu daarayni lii maanaa maa moom alquraan ak xadiis ak njariñi àdduna ak alaxira sëriñ Jaase daal di jébbulu sëriñ bi ne ko bindal ma ab kaamil ba mu ko bindee ba andi ko jox ko sëriñ bi radiyallahu anhu sëriñ bi laaj ko luñ la daa jox cib kaamil mu ne ko ñetti dërëmi ngordu sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ci Kajoor ku la fa gën a jege ci taalibe yi mu ne ko sëriñ Masamba Jóob Saam sëriñ bi radiyallahu anhu bind ay xaraf jox ko ne ko boo demee nee ko mu màggal kaamil bi ba sëriñ Jaase ñëwee ci sëriñ Masamba Jóob Saam jox ko mbindum sëriñ bi mu yër ko ba noppi laaj ko luñ la daa jox ci kaamil mu ne ko ñetti dërëmi ngordu sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu anhu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngordu sëriñ Jaase nee na ma nar koo jox kaamil bi mu ne ko jëru ko xaraf yi sëriñ bi bind rekk doy na sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laaj mag ñi xadiisu niyatul mu'min ablagu min amalihi lum ci jublu ñu ne ko xanaa mooy yéeney jullit moo gën a jot jëfam sëriñ bi ne déedéet lim ci jublu mooy yéeney jullit ju mënta jëf moo gën a jot jëfam ji àndul ak yéene sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa am kum doon ñaanal kooka da wax ci xelam bu ma sëriñ bi waxoon li muy tari ba ma koy ñaane sëriñ bi ne ko suratul fatihati ak suratul qadri ak kursiyu koy tàggool jàng ko bu seenu dund jeexul da ngeen gisewaat ci àdduna bu jeexee da ngeen gisewaat ci aljanna waxi sëriñ bi ci jàng alquraan jamonoy sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku masaana ñëw njaareem fajar day mel na ay bott ñooy sat ngir kàddu yi ñuy jàng alquraan ak xasida kenn du tal kenn bu guddee ñuy yëkkati lii sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu moo ko nettali sëriñ alxaaji Mbakke moo ko bind fii sëriñ bi radiyallahu anhu nee na juróom benn xisib ku ko saxal dara luy lor ci diggante asamaan ak suuf du la mënal dara sëriñ bi
daana digle fukki xisib bis bu ne. am na ñoo xam ne ba mu leen koy digal feruñu ijji nga xam ne dañ cay yendu ba mujj ci lañ jaare mokkal alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu daana digle ñaar fukki xisib lu bari. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na kuy saxal ñaar fukki xisib bis bu ne da nga am yaqiin te doo xëccoo kenn te doo bañ kenn te doo iñaane kenn te doo fët te loolu lu tuuti la ci ay jagleem. am na jàngalekat bu doon dóor ay goneem gone ñëw wax ko sëriñ bi radiyallahu anhu. sëriñ bi tere ko mu bàyyi ko ba mujj gone dañ koo ñeme bay war ci kawam waaye teewul ñu bari mokkale ci moom alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na gaaw a mokkal alquran ak fonk kilifa da koo fekk ci Mbàkke waaye defu ko ci. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na am doom man koo taxaw ba mokkal alquran te defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar daldi dur loxom fi suuf moom sëriñ bi. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alquran loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel ne naari gànnaar yi luñ bëgg dañ koy wuti. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ni ma gëne ñi mokkal alquran ni la ñi mokkal alquran gëne kudul man. waxi sëriñ bi ci mokkal alquran. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ñett ñii ñoo niroo mbóot waliyu kaamil ku mokkal alquran dëgg ak waxteef dëgg. ndax waliyu kaamil mën nay waxtaan ak yow teewul mu nekk feneen di def leneen. ku mokkal alquran dëgg itam mën nay waxtaan ak yow di tari alquran. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku mokkal alquran seetatu ci dara ndax muñ ak lewet la boole ak lu bari ci jikko yu baax yi doog a mokkal alquran. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu nekkee njaareem te tubaab yi may ko ñeent fukki nit rek féete ci kër ga sëriñ bi dafa waxoon ñu mokkal alquran rek la ñuy doon. sëriñ bi nee na alquran ñam wum fonk la te du ko def fudul fi ndab lum fonk. sëriñ bi nee na ku ma liggéeyal taxa fàtte alquran duñ la yoor ci bàmmeel te mokkaloo alquran. waxi sëriñ bi ci firi alquran. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaar lahu nee na dëkkub yesi la ko taxa bekkoor mooy firi ga ñu fay firi alquran. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na alquran bu leen ko firi bu leen ko firilu te fu ngeen fekkee jataay bu ñu koy firee bu ngeen ko mënee woote moo gën. am na kum yónni woon ne ko feek ngay ñëw bu fi fekkee fu ñuy firee alquran bu fi naan sowum mbaanik bu fi lekk xaalisu carte ak gannaaw bu liy jàllee. sëriñ bi nee na fekkee fu ñuy firee alquran jar na sol daldi weñ di daw ba mu yàqu. waxi sëriñ bi ci xasida yi. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee nañu bu ma saa wax sama téere ba nuuru daare ni la ci jublu bu ne téere ba muy fulkul mashxuun wala muqaddamatul xidma ci yenn nettali yi. naka xasida ak muqaddamatul amdaax sëriñ bi naru ko woon a génnee waaye dafa am lum doon binduloo sëriñ Musaa Xalima wanaale ko daldi ne ko moom nag daa warut a génn waaye téye ko xool ko féeg ngoon ba ngoon jotee ba mu ko andee sëriñ bi laaj ko lu mu ci jota mokkal mu ne ko fukki bunt ak ñett mu ne ko kon faat na mu ne ko kon de faat na. sëriñ bi nee na waaw sëriñ bi mas nañuy jàng barsan ji sëriñ bi génn ne jës bu mawaahibu muqaddamaat limaahin basirin doy nañ sëkk. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntu sëriñ bi fukki yoon ak ñaar ba mu àggalee sëriñ bi génn ne ko yow jàmbaar nga de mu ne mes ba tey jii kenn xamul fu mu ne. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasidak min lawhil mahfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasidak jaawartullaha ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. sëriñ bi nee na jës bu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppeel aljanna. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasida yi bu doonoon ay picc jàngkat yi ñooy laafi diglukat yi doon donq yi.
sëriñ bi daana warlul ku mokkal bismillahi ikfini aw fas ak 27 ak aljanna. sëriñ bi nee na yéefar bu mësta jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko aljanna, jàngal ko muqaddamatul amdah ba ci yubashiruka albaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sa na yi jërul sax ngay àggale. sëriñ bi radiallahu anhu nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquran, duma ko def ci werdu, ci sama xasida yi laa koy def. sëriñ bi radiallahu anhu nee na bis taalibe yi ku ne na ma andil xasida gam yor te bu kenn andi xasida gu moomul. bañ ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. daldi ne ku faatu ci yéen bañ koy waajal mboolem xasida gum amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam day soppeeku jëmm ju rafet mel ne mbokkam. buñ demee ba yoor ko ci bàmmeelam ñu nekk faak moom di ko wettali di ko leeral bam dekki. sëriñ bi radiallahu anhu mas naa laaj mag ñi ne leen sama téere bi ñuy wax nuuru daarayni ndax xam ngeen lu muy firi. ñu ne ko xanaa leeruk àdduna ak alaaxira nga ci jublu. sëriñ bi ne leen déedéet, ndax àdduna du kër, li ma ci jublu mooy leer gi lay tee tabbi sawara di la xëcc ba dugal la aljanna, ndax sawara ak aljanna rekk ñooy kër. sëriñ bi nee na yowmal qiyaamati ku mën a yor raayawu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama buñ jàngee wenn way ci muqaddamatul amdah dana ko wacc daw. sëriñ bi radiallahu anhu nee na li ma tax a bàyyi bind saafara mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom ba bu ma jëlee sama xalima mu reex ma daldi bàyyi la ma naroon a bind far jëmale ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuuba radiallahu anhu ak téere xam-xam yi. sëriñ bi daana yër ci ak njëkkam minhajul abidin bu imaamul Xazali lu bari ak tafsirul jalalayni ak kasful ghumma. daana yër lu bari ihya ulumuddin. waxi sëriñ bi ci wàllu teggin. sëriñ bi dadaa xiifal taalibi yi jamono yim nekkee gànnaar xiif bu metti ba mujj dañ daa lekk ñaxnaat mu daan leen wax ku yalwaan tabbi sawara. sëriñ Saalihu Mbakke radiallahu anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuuba ak guddi. sëriñ bi laaj ko foo jàddoon mu ne ko dama jàddoon kër Mbay Jaxate. sëriñ bi ne ko muy sa nijaay nga naa Mbay Jaxate. am na taalibe bu masa toog ci sëriñ bi ne ko budul kon ak yow ma damu. sëriñ bi ne ko ci lan mu ne ko ci xam-xam bu bari. sëriñ bi ne ko ñun day liñ xam akas néew lañ ne woon siiw man koo jëfe. daa di dugg ci biir moom sëriñ bi génne téere bu rëy toog di ko yër kooka randu si di yër waaye nee na xamu ca dara. am na koo xam ne dafa mas a ñëw ci sëriñ bi radiallahu anhu jox ko hadiya wax ko lim ba. sëriñ bi ne ko duggal ci biir loolee fa tege nga waññal ma ko ndax daa am ku ko fi indi te waxuma lim ba. am na naar bu mas a dugg ci kër sëriñ bi ci gànnaar sol ay dal ñu dóor ko ba mu yuuxu. sëriñ bi génn wax ne ki ko dóor bu ko jéggalul mënuma koo tee tàbbi sawara bu ko jéggalul ba mu jéggal ko mënuma koo tee tàbbi sawara. naar ba jéggal ko. sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ñi nga xam ne ku leen merloo tàbbi sawara te ñooy abdaal yi. yéen nag ndegem mënu leen a xàmmee ñi mel nii li ma leen di digal mooy ngeen ami teggin kon dara du leen lor. sëriñ bi radiallahu anhu nee na mënuma ànd ak ku gaawtu mënuma ànd ak ku ñaaw njort. sëriñ Masamba Jóob Saam radiallahu taala anhu mas nay bay sasu sëriñ Tuubaa ca tool ya bañ añ wacci ko. mu wax ko sëriñ bi ne ko bu ëllëgee danaa la fay lu gàcceel añ bi ñu la xañ ci àdduna. sëriñ bi radiallahu anhu nee na teggiin saa su jógee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi. aljana ne ko ma teeru leen teral leen. safaan ba it saa su jógee gàttu fan ne ko dooma fi bàyyi. sawara ne ko ma teeru leen teral leen. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Fadilu ne ko toppal Muhammadul Mustafa mooy sa kilifa. daa di wax sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko toppal Muhammadul Fadil sa kilifa la.
waxi sëriñ bi ci bañ tubaab. sëriñ bi nee na am na ñaar ci waa këram ñoo xam ne lim daj ci ñoom bu ko naratee daj ci kenn bàyyi koog boroomam te la ko waral mooy xarafi tubaab yi ñu xam loon. am na taalibe yoo xam ne bi sëriñ bi déggee ne xam lu nañu xarafi tubaab da leen a woo bañ ñëw mu laaj leen ndax loolu am na ñu ne ko waaw. am ca ñoom ku tudd sëriñ Tayba Ture sëriñ bi ne ko yow dañ ma laa dénk jegesil daa di ñaan tefli ci gimiñ ga booba la noppee xamati dara ca loola. jamonoy sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na koo xam ne dañ koo rob ba noppi sëriñ bi ne nañ ko sulli te wutalaat ko càngaay ndax ña ngi koy bugal te dara waralu ko lu dul xarafi tubaab ya nekk ca càngaay la. bañ ko sullee gis ko sëriñ bi nee na sama gaal gi xajoo na lu ne ba mu des ab tubaab moom dama ko seexlu. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bañ tubaab doy na ak jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xam-xamub tubaab ku la ko gën a xam gën laa sori yàlla sunu borom. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu mas nay tàngal kafe ba toll ci xelli. sëriñ Basiiru Mbàkke wax ne kafe gi foor na. sëriñ bi def ñokket dugg ci biir di metit lu baatub foor na bi lu yàgg ba génn ba fekk kafe gi sedd. waxi sëriñ bi ci ku bëgg a gudd fan. sëriñ bi nee na ku bëgg a gudd fan loo am danga koy bokk ak waa àdduna tey ñaanal waa barsaq. ba tey waxtaan ba mu tuddoon ca gannaaw bañ koy wax dama ragal gàtt fan mu ne dangay moytoo tooñ sa boroom ak sa moroom. sëriñ Tuubaa ak pajum wolof sëriñ bi daana baxal bisaab di ko naan waaye dala tàngal ndox ma ba mu tàng mu def ca basaab ba ub ko lu yàgg ba mu sedd. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na mbër béef mbër mu bóof la. sëriñ bi nee na ndaxam ñaari raay yi ñoo gën nuun gi jar ak poobar ñoo gën kaani. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na li ma xam ci xorom polle bu ma ko teeloon a xam sama benn bëñ du dem. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sexaw mën naa faj lu dul tawati faatu waaye buñ ko wóoyewul weneen tur. waxi sëriñ bi ci kafe ak ataaya. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na kafe ku ci naan ab kaas am nga tuyaabay tubaab yépp buñ jaamu woon yàlla. bu dee ataaya angale yépp buñ jaamu woon yàlla. loolu sëriñ Saalixu Mbakke radiyallahu anhu moo ko nettali sëriñ Alaaji Mbakke. sëriñ bi nee na téere xasida ak téere kafe ak téere ak yére ataaya. téere xasida ak yére kafe ak yére ataaya ku ko am di ko jëfandikoo ñu lay fay. ba tey boo ko joxee ku koy jëfandikoo ñu lay bindal ñu di la ko fay. ba tey boo ko dencee ñu lay bindal tuyaaba. sëriñ bi daana tàngal kafe ci loxol boppam man nañu ne sax daawu ko deflu. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ngeen fonk ngunu ak gët. sëriñ bi bañ ko laajee xar ak bëy lu ci gën mu ne lépp baax na loo ci mën a tëye ba du yàq loo ci mënta tëye nag waccal. mas nañoo laaj sëriñ bi mbirum rëbb mu ne bu dee rëbb ngir dunde lu dagan la bu dee rëbb ngir fa luñ sib la. waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci teel a yewwu. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ñett ñii suuf attanu leen ku rey nit kuy nelaw waxtu fajar ak ndox mi bawoo ci cangum ku njaaloo ba noppi. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay wax naar bu tudd Abdullahi ne ko yaa Abdullahi xiyaamu layli da abu saalihin mu ne ko maali wali xiyaami layli. sëriñ bi ne ko yaa Abdullahi kun Abdullahi mu ne cell. sëriñ bi ko neel kuntuhu mu ne kuntuhu. sëriñ bi ne ko wa fi kuntuhu xulfu antama. sëriñ bi radiyallahu anhu waxi sëriñ bi ci fitnay jigéen. mas naa am jigéen gu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ku tudd soxna Xujja Jóob bokk ci waa kokki. bi mu dikkee ne sëriñ bi dama dégg ñu ne sawara boroom musóor a fa ëpp may laaj ndax boroom laafa dafa amul. sëriñ bi ne ko axakay boroomi laafaa nga fa sax waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóor a ko fa yóbbu. waxi sëriñ bi ci ngërëmul boroom kër
am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko sama soxna daa faatu ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa sax dana am lu baax ndax gërëm naa ko. sëriñ bi ne ko yow ana ku la gërëm? mu ne cell. sëriñ bi ne ko loolu buñ koy waxee borom kër bu am ngërëmul sunu borom lañ ci jublu wala mu am ngërëmal waaju baax. waxi sëriñ bi ci bind. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu tàmbali woon na di way muxtasaru sayxil xalil. boroom feeñu ko ne ko téere bi dong laa dese ci lu may fekk fii te boo ko wayee kenn dutu ko jàng. sëriñ bi bàyyi ko. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay wan sëriñ xamsatu jaxate ay bind yum ko bindaloon ba mu yàgg mu ne ko xamsatu dama yaakaar ne dañ laa war a delloowaat ci bind. mu ne ko man nga ko lool yow mi nga xam ne man ngaa dekkal ku dee. mu ne ko àggul foofu nag. waxi sëriñ bi ci walluk sëriñ. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ab sëriñ akub taalibe mi ngi mel ne ku dégg wooteb sunu boroom waaye xamul fu mu ne. mu ñëw ci kim yaakaar ne xam na ko mu ne ko dama dégg wooteb sunu boroom te xawma fu mu ne. mu ne ko nañ dem. saa suñ demee ba àgg ci kër garab ñu toog noppalu ba noppi mu nar a toog wéy mu ne ko déedéet àggaguñu. ñuy demati bam seen luy lore mu fegal ko. lii mooy li dox diggante ab sëriñ akub taalibe waaye bu leen jort ne dañuy boot kenn wala ñuy tungam kenn di ko tabbal aljanna. waxi sëriñ bi ci Tuubaa. sëriñ bi radiyallahu anhu daana faral di laaj dimb wala wén ya nekk Tuubaa bu lu bari bu gisee ko fa jóge. sëriñ bi waxoon na barab biñ koy def bu làqoo muy sëriñ bi waxoon na barab biñ koy def bu làqoo laata muy làqu te mooy foofu mu nekk. nee ñu maam Ceerno Birahim Mbàkke la ko waxoon. sëriñ bi wax nañu ne bim làqoo waaw sëriñ bi mas naa wax sëriñ Daaru Xasan Njaay ne ko at ya nga jaamu yàlla fa nga nekkoon bis yi nga jaamu yàlla ci Tuubaa kawe na ko. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na waa Tuubaa seenug tabbi aljanna ajuma ko ci seenug jaamu yàlla seenug dund ajuma ko ci seenub liggéey. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na bés ab sàmm jamono yi muy nekk ci àllub Tuubaa mu wax sàmm bi ne ko xoolal ma li wër sama mbaar mi ba xam jenn jeexit nekk fi. kooko xool dikk ñëw ne ko gis naa fi lu mel ne boo fiiti nag. sëriñ bi ne ko gis nga nag woowa ba mu jógee suuf sa taqoon ca kawam ñax ma mu ruus jur gu ca lekk ku lekk ceeg ndawalam ñu jéggal ko. alhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na Tuubaa ku fa am pujum néeg mooy doon saw lay yawmal qiyaamati. alhamdulillah. sëriñ bi defarlu woon na baraak ba ñu koy denc laata muy làqu ba mu koy defarlu dane daa am jumaa ju may tabaxlu foofa te bëgguma ña koy tabax gis ma te foofa lay nekk. waxi sëriñ bi ci màggal gi. sëriñ bi nee na tabaskiwaat bu ko kenn wax nañuy wax màggal. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nañ ko ci santale yàlla ci jàng ak bernde ndax saa su agsee la ko sunu borom joxoon da koy fulaat. sëriñ bi nee na aljana amul bés waaye saa su bisub màggal gi agsee dana ràññi ko ba ñu xàmmee ko. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ñaar ñu dend kii fonk ko ka ca des fonkul ko dana feeñ ca ka ko fonk ba ñu xam ko moom màggal gi. wax sëriñ bi ci jumaa ji. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na dénk naa leen ñett yii sama jumaa ji sama doom yi sama xasida yi. sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu adduna ak alaxira. sama doom yi teg naa leen ci siraatul mustaqim ku ànd ak ñoom duñ la réer duñ la réeral. sama xasida yi ñooy samay tànk ay tànk nag ku koy topp bu yàggee nga gis jëmm. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na malaaka yi ñoo ko jëkk a ñaan ndigal ci jumaa ji ndax ñu def ko wurus mu ne leen dama yor ak njaboot te bëgg ñu jariñu ci. nee na itam du màbb mukk moom jumaa ji te day duggaale aljanna. kon waxi sëriñ bi ci ñi ko bañ. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku ma yaakaare adduna jaaxaluma ndax sunu boroom jox na ma ko te doyuma ko dara. ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma ndax manal naa ko sax lu kawe njortam. ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne ni ma yàlla sunu borom def neexu ko. yasubillah. sëriñ Basiiru Mbàkke mas naa xëy si ci sëriñ bi mu ne ko biig dañu ma doon won lawxul mahfuus
ma gis ci saqiya man lam yahwak ma laaj ko sama boroom mu ne ma maa ko bind ma ne ko ndax man naa koo bind mu ne ma waaw. kon xëy na looloo tax mu wax ne shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba fi lawxika allasi yufidul kutuba. waxi sëriñ bi ci hadiya maanaam léegi ko sëriñ bi wax sëriñ Basiru mooy képp ku la soppul texee dina la gis ñu bind ko ci lawxil mahfuz loolu la sëriñ bi wax sëriñ Basiru ne ko biig sunu borom dafa maa woon lawxil mahfuz ma gis ñu bind ca shaqiya man lam yahwak képp ku la soppul texee dina. waxi sëriñ bi ci hadiya sëriñ bi nee na bokk na ci njariñi hadiya day barkeel lu bari woon di bari lu néewoon di def fu dara nekkul. am na addiya ju mas a ñëw ci sëriñ bi am na addiya ju mas a ñëw ci sëriñ bi am ganu naar gu ñëw sëriñ bi wax ne nañ jël lépp jënde ko warga ak suukar ak naanaa jox ko gan gi bañ ko joxee nanguwut a jël daa di wax ndaw la ne ko li feek gàddu lu ma aljana duma ci naan ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne bu ci naanoon benn toq kenn mënu koo tee tabbi sawara waliyaasu billah. am na ñaari naar yu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko dañ doon sàkku si ndimmal sëriñ bi woo sëriñ Aliou Touré ne ko ndax am nga juróom-ñaari téeméeri dërëm ngurdu mu ne ko waaw mu ne ko àndal ak ñii jox leen ko mu ànd ak ñoom jox leen ko tekke ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ne leen maa ko màggaleen digal gi ma ko sëriñ Tuubaa digal. Allahu akbar. ba mu ñëwee leeral sëriñ bi loola sëriñ bi ne ko Aliou Touré mu ne ko Mbakke mu ne ko fab alal joo lew joxe ko te yàlla rek tax moo dig ñeme waaye xeex ak xuloo ak lubute rek la. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na alal yi ñëw ci moom ñetti xaaj la sawara suuf ndox nee na alali sawara ku ko lekk lakk alali suuf ku ko lekk faatu alali ndox moom dara newu ci. am na ku mas a jox sëriñ bi deru gaynde ba muy dellu sëriñ bi joxaat ko ne ko bañ ren di moom lañ mën a jullee. waxi sëriñ bi ci doomam yi sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sama doom yi am na ci ñoo xam ne duma wax ci ñoom dara lu dul bis penc am na ci ñoo xam ne dinaa wax ci ñoom tuuti man nag jikkoy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama laa yore te jikkoy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama kenn attanu ko moo tax ma séddale ko sama doom yi. daa dine Muhammadul Mustafa mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama xarfan bi xarfin. Muhammadul Fadul jubóog gim jubóog sama boroom ba lu ma ko jubóog gi ma jubóog sama boroom ba lu ma ko wax mu def ko moo ko yore. Abdul Ahad alquran laa ko jox daa di ne maa yilimaan yépp loolu mi ngi ci Abdul Qadir. liggéeyloo gi ma daa liggéeyloo jaam ñi ngir jëriñ leen loolu mi ngi ci Saalix. téere yi ma daa taalif ngir xamle ci jaam ñi nañuy jaamoo seen boroom loolu mi ngi ci Shuaybu. arab itam fonk naa ko ngir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mi ngi ci Muhammadul Murtada. daal dina ñaar rek laa ci wuuteel muy Muhammadul Lamin ak Muhammadul Bachir ndax Muhammadul Lamin day mer te man duma mer te bu meree sunu borom mer. Muhammadul Bachir nag moo yor gaalug aljana te man maa moom aljana kon jubóole nag Muhammadul Bachir mu andi leen fi man. parce que yii waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Ahad sëriñ bi nee na sëriñ Abdul Ahad damaa am ci moom yaakaar sëriñ bi nee na ko man turu Abdul Ahad te mu set doo tàbbi sawara. waxi sëriñ bi ci sëriñ Abdul Qadir sëriñ bi nee na sëriñ Abdul Qadir Jeylaani moo sàkku ci moom kum ko tuddee mu tudde ko sëriñ Abdul Qadir. waxi sëriñ bi ci sëriñ Saalixu sëriñ bi nee na Saalixu sama dooma. waxi sëriñ bi ci sëriñ Shuaybu sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sëriñ Shuaybu sama baay la. waxi sëriñ bi ci sëriñ Murtada sëriñ bi nee na Murtada kuy guddub tànk ci penku bi la. waxi sëriñ bi ci ñi ko topp sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci ñi ko topp sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ñi ànd ak man ñaar lañ ba ñett am na ñoo xam ne pàgguteef moo ma booleeg ñoom am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñii nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma sunu boroom ne dinaa la wàccee kaw suuf nga doon jëwri ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëkk bindi fii la ma booleeg ñoom it bañ ñëwee jóguñu ca la ma bëgg benn yoon
moo tax noppal nañ ma sagal nañ ma. liñ ma noppale mooy bu yowmal qiyaamee du ma leen fóot ndax taxuñu liñ ma sagale mooy yowmal qiyaam ku fa gënul nit yaa fa gën. ñi nga xam ne pàggute moo boole ak ñoom ñaari xaaj lañ ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seen bët tegiku ca benn yoon bañ am ko ñooñee noppal nañ ma waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax waaye dañoo xool leneen ba loola mur seeni bët ñu topp ko ñooñu bu ëllëgee li ma sunu borom may ci laay doon ndox ak saabu fóot leen bañ set. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa wax ci Jolof sëriñ Fadilu ak sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqiyatu Buso ne leen man mii duma bàyyi kenn man mii duma magi kenn man mii duma nijaayi kenn li ma yor day jaay ku jébbalu rekk moo ko moom. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na taalibe yi ñeenti xaaj lañ ki aju ci man di jaamu sunu boroom di ma liggéeyal ni ma ko bëgge kooku bu faatoo tabbi aljanna defu ko xisaab adduna ak alaxira. ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu sunu boroom te duma liggéeyal kooku ci fen wu nëbbu la nekk. ñetteel bi mooy ki aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu sunu boroom kooku danañ ko xisaab ci adduna waaye du defu ko xisaab ëllëg. ñeenteel bi mooy ki aju ci man duma liggéeyal du jaamu sunu boroom kooku jotewu ak moom dara adduna ak alaxira waliyas billah. nee ñu loolu mooy waxtaan wi sëriñ mujj waxtaan ci mbooloo. kon nu jàll ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci maam Ceerno Ibrahim. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar nee na kuy romb maam Ceerno di ma fekk si fii te wowuma la fi boo déggoon beneen wali yu feneen itam seeti ko. sëriñ bi nee na ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na. am nañu ci yokk ànd ak man ku ko def bu ëllëgee sunu borom dana la fay akub yonentam sallallahu alayhi wa sallama ak man ku ànd ak Ceerno nag danañ la fay ma fay la. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na Ceerno xamal naa ko li ma xamoon booleeg lam xam. sëriñ bi nee na ko ni ma soppe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama noonu nga ma soppee moo tax loo bind mu am man nag lu ma xalaat mu am kon bul bindati moo waral maam Ceerno dawul bind. kon waxi sëriñ bi ci Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta Mbàkke radiyallahu anhu sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na dénkaane koo wóolu Ceerno laa wóolu dénk naa ko la ma doon dénkaane. maye ku la neex Cheikh Anta moo ma neex may naa ko la ma doon maye. jënd nag ko am njëg Ibra Faal moo am njëg jënd na la ma doon jaay.